xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Ibrahima Sall Asred di akub chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy dénk waa parti bii di Pastef ak seen njiitalu parti bii di Ousmane Sonko jëmale ko ci akub taxawaay boo xam ne kii di président Macky Sall moo ngi koy amal jëmale ko ci élection présidentielle 2029 yi ñu ma daal di amal ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Ibrahima Sall Asred ne lu war waa parti bii di Pastef ak kii di président Ousmane Sonko moom mooy ñu daal di waajal bu baax élection présidentielle 2029 yi ñu ma daal di amal ci réewu Sénégal ndax ne ñu xam ko wala ñu bañ koo xam kii di président Macky Sall moom ci côtéem moo ngi daal di waajal bu baax a baax élection présidentielle 2029 yi ñu ma daal di amal ci réewu Sénégal te ne kàddoom yooyu mu daal di yëkkati lu koy daal di firndeel moom mooy que ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu tabbee woon kii di Amadou Ba ngir mu daal di nekk candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu daan amal ci réewu Sénégal ne si li ni mel kii di Abdoulaye Daouda Diallo daka cee mere woon lool nee nag kii di président Macky Sall ngir mu andiwaat jàmm ci digganteem moom ak kii di Abdoulaye Daouda Diallo ne kookee daal dinay jël akub rakku Abdoulaye Daouda Diallo daal di koy tabb ci benn poste ci diaspora bi ne kii di président Macky Sall daal dinay jël ki ñu dippee Amadou Diallo di rakku Abdoulaye Daouda Diallo daal di koy teg ci bopp délégation des Sénégalais de l'extérieur bu daal di nekk ca France ne kookee di Amadou Diallo moom moo daal di remplacer kii di Amadou Tall mi nga xam ne moom moo yàggoon a daal di occupé ci poste boobee nee nag président Macky Sall lu sabab lu tax mu daal di amal li ni mel moom mooy bëgg a daal di jubowaat moom ak kii di Abdoulaye Seydou Diallo ngir ñoom ñëpp ñu ànd daal di waajal élection présidentielle 2029 yu ñu war a daal di amal ci réewu Sénégal te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di sàkku ci waa parti bii di Pastef ak seen njiit bii di Ousmane Sonko ñooñu tamit ñu daal di waajal bu baax a baax élection présidentielle 2029 yu ñu war a daal di amal ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.